mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey ji àllarba ñetti fan ci weeru décembre di ñuy gën a fësal ci wàllu météo yi fi ñuy tàmbale mooy asamaan soo xam ne niir yi bëri na lool daanaka jant bi duñ ko gis lu baax ci bëccëg gi loolu nag ànd naag seddaay boo xam ñu ngi koy fan yi surtout ci fajar gi sama mbokk njóobeen kat ñu ngi commencé di jaaru di commencé di tàngal ndox parce que sedd bi mi ngi dugg bu baax ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jantal la ñuy jox ay niir comme ni ma ko waxee du bëri niir yoo xam day jógee géej di wàlli du dugg ci réew mi daal di làq jant bi bu baax a baax ci bëccëg gi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci fajar gi lu ñuy xool seddaay la ñuy xam seddaay la ñuy am ak asamaan soo xam dina nis bu baax ci guddi gi seddaay boobu nag fu muy gën a amee doole mooy Louga daan am fukki degré juróom-ñeent ak fële ca Podor am fukki degré juróom-ñett Ndakaaru du sedd bu baax noonu parce que ñaar fukki degré ñaar rek lay am mais fii gën a xaw a ñàkk sedd tuuti mooy Tambacounda na am ñaar fukki degré ñeent li ci des yëpp ñaar fukki degré benn ba ñaar fukki degré ñaar la ñuy am ci gox goxaan yu bare bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool bëccëgu alxames nu muy demee ay niir nañ koy continuer di am ak ay wis-wis yoo xam mën nañ ko am ci gox goxaan yu bëri ci Sénégal parce que asamaan si daanaka du am ay jant bi daanaka ay niir la ñuy gën a am fépp fu ñu am ci bët gànnaar bi soow wi digg réew mi foofu yëpp daanaka dina am niir yu takku niir yooyu ànd ak ay wis yoo xam daanaka du am doole men du mat a bàyyi xel la ba tax na tàngoor bi bëccëg yi du tàng bu baax parce que Ndakaaru ñaar fukki degré juróom rek lay am fa gën a tàng mooy fële ci Tambacounda fanweeri degré ñeent lay am donc leen wàññeet la daanaka fukki degré la li ci des yëpp asamaan su nis la ñuy am bu ñu demee ba ci bët gànnaar gi ñaar fukki degré juróom-ñaar la ñuy am diggante Ndar ak Podor ñaar fukki fanweeri degré ñett ñu am ko diggante Bakel ak fële ca Matam bu ñu demee ba ci bët Saalum bi nag fanweeri degré ñaar la ñuy am ci gox goxaan yu ba fanweeri degré benn donc mbokk yi ñu def na ab taxaw seetlu parce que ANACIM mi ngi waajal li ñuy wax journée mondiale de l' aviation civile maanaam dimanche dañ koy màggal donc ANACIM ci ak képp nga xam communauté internationale aviation civile boobu ñu ngi def ab wër ci ay roplaan yu ndaw di gën a ñaax ndaw ñi ñu gën a miin li ñuy wax métier météo ak aviation civile loolu moo tax tey ji ña nga fële ca Bakel ñu ngi ko ne nag tour boobu di wër Sénégal gi yëpp donc loolu la ñu leen indiloon tey ci journée mondiale d' aviation civile bi nga xam ne ñu ngi koy waaj dimanche dañ ñëwaat ci yeneen gox yeneen bis yi ñuy dugmal gën a échanger ak yéen ci wàllu xibaar yooyu donc mbokki loolu la ñu indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme bi pour ay information yi ñu gën a ràññee ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam